slightly earlier, so we will see. And then I have to talk to them. I don't know, but if they have some one thing that. Jurgen Klopp s'est prononcé si final bi nga xamantene mom mo wara am tay ci digënté Sénégal ak Égypte. Mom nak xam nga né ñaari footballeur yi jongënté ci final bi muy Mohamed Salah ak ki di Sadio Mané ñom ñaar ñoñe nak ci Liverpool lañuy football. Bako journaliste mi laaj nak né ko ñom ñaar nak kenn dina perte ci match bobu ndax loolu da am influence ci Liverpool buñu déllusé. Bam koy tontu nak dafa ne Sadio Mane ak ki di Mohamed Salah ñom c'est des compétiteurs ak lu mu tenek rek ñom ñaar dañuy del ci wat ñew fex len fofu ci Liverpool ñom ñaar nak limu gis moy amna une compétition saine ci seen digënté ñom ñaar way nak mom farul kenn mu ngi ñaan dal que le meilleur gagne ci match bobé.